ay sama gars yi di leen ziar di leen indilaat beneen vidéo bu fekkee ne da ngaa bees ci sama channel nga subscribe nga abonné man la Kebe gën ma xam ci Kebe Lifts bu fekkee ne yàgg nga ci channel bi beneen vidéo mi ngi nii pour yow tey pour sax gars yi seetaan saa su nekk sama vidéo yi xam nañ ne temps yi passé dama gaañu woon léegi nag maa ngi xam nga yëg tane bu baax a baax ci sama yaram moo tax tey ma jug ma ne xaaral ma dem comme que gëj naa liggéey gannaaw ma dem saal dóor fa tuuti yëngal sama yaram ndax ñu gën a mën a tane am na yenn façon injury yoo xam ne boo toogee lu yàgg sa yaram du tàmbati entraînement bi boo toogee lu yàgg du tane il faut ngay defee mouvement pour mu gën a tane bu baax mais comme que ñu ngi soog di yow dañuy dem defar ndekki bu ndekkee ba pare rek toog tuuti soog di dem saal tàmm nag su ma lekkee ba pare dem saal mais léegi dama bëgg suma xam nga lekk tuuti xaar soog di dem ndax affaire bi mën a rees ma mën a liggéey bu baax boo dee seetaan vidéo bi abonneel dama bëgg yegg ba 20,000 subscribers ci August ci weer bi ñu nekk fu nekk nii ñoo ngi 17,000 xam nga mais la ñuy yegg 20,000 so abonneel demal follow ma sama Instagram sama TikTok même Facebook Kebe Lifts rek ngay bind sama tur ñëw bu demee ba yegg 20,000 subscribers danaa dugal benn vidéo boo xam ne ñëpp doon nañ ma ko laaj mooy vidéo boo xamante ni damay toog jox leen split maanaam ab programme boo xamante ni chaque jour dalay won li ngay liggéey léegi bu ñu yeggee ba 20,000 danaa dugal vidéo boobu maa ngi koy préparé xam nga vidéo bu gudd lay doon ndax dalay wax chaque jour li ngay liggéey ñaata répétition yan façon exercice nga war a def si koo xam ne musculation lay def ak koo xam ne day wut masse wala doole léegi programme bu extensive danaa ko defar dugal ko vidéo YouTube bu ñu yeggee 20,000 kon abonné leen léegi kon dañuy dem defar ndekki buñ paree yegg saal incha allah si kanam léegi suñu premier meal mooy li ñuy njëkk a jëfandikoo tey mooy eggs nen ak oatmeal xaaral ma woon la léegi nen baa ngi nii ni ma ko daa defaree rek laa ko defaree dafa am cheese lii hot sauce la sauce bu saf kaane nii rek bii oatmeal la ma def ci meew suukar ak essence banana man su may lekk duma compter calories yi kon ñaar yi xawma ñaata calories moo si nekk mais li ëpp importance li may bàyyi xel mooy su may lekk li may lekk ci journée bi yëpp meal bu may lekk day am protéine ak carbohydrate ndax ñaar yooyu mooy tax na màgg kon nen yi daanaka lépp protéine la bëri ay vitamine ak cheese bi calcium ak little bit of carbohydrate oatmeal bi daanaka lépp carbohydrate la ak calcium si meew mi suukar essence banana kon ñaar yooyu laay bàyyi xel ci lépp lu may lekk nen bi moom dafa bëri vitamine yi nga soxla yëpp ak amino acides yi mi ngi si nen bi moo tax may lekk nen daanaka chaque jour ndax vitamine yi nga soxla yëpp mi ngi ci oatmeal bi tamit genre laax la lu baax si yow kenn ku ne xam na ni xam nga surtout Sénégal mag njëkk ña laax lañ daa dundee laax lañ daa añee di ko reeree di ko ndekkee kon lu baax la ci sa yaram kon léegi ñu dóor kii après naa leen won ci jour bi li may lekk ci jour bi yëpp defoon naa beneen vidéo di ko wane mais bii danaa leen won ngeen gis ne li may lekk daanaka du changé li si ëpp lekk bu nekk day am protéine carbohydrate ak ay vitamine boole ko nag ndox mu bëri journée bi yëpp damay naan ndox ndax sa muscle bi dafa soxla ndox pour màgg. léegi back fii lañ ko commencé lat pull down la ñuy def mais fii 10 sets la ñuy def 10 sets lañ fiy def benn bu nekk ni ñu koy defee du bokk am na yoo xam ne bu ñu wàccee ba ci suuf dañ koy téye xaar tuuti 3 seconds soog di yéegaat am na yoo xam ne da ngay ñëw ba nii rek yéegaat nii yéegaat waaw ok ñu commencé sama tànk bi dama koy am na kii buy téye sama tànk bi fii ba tax di move lu bëri sama upper back sama kaw si kaw gannaaw gi lay liggéey fii ci laats bi di yegg fii ci suuf téye ko
def benn loxo lu oyof rek mën a soof nañ ma def ci 3 plates kenn mën a dégg sa bopp sax seen son mais machine bi mën nga si def handle bi day tax boo wàccee ba suuf nga gën a mën a génne sa loxo bi par exemple machine bi boo utiliser lii sans handle bi boo ñëwee ba fii rek da ngay kii handle bi nag moo lay jox cushion pour boo wàccee ba fii nga gën a mën a en arrière ñu dem feneen léegi ñu ngi fii ku def seated rows léegi exercice bi ni ñu koy defee mooy damay koy modify a little bit changer ko ndax bëgguma mu laal ci sama lower back ci sama suufu gannaaw gi mais bëgg mu concentrate ci kanam ci kaw léegi su may xëcc lii fii laa koy yemale bu ñëwee ba fii rek nga koy téye yóbbuwaat ko en général normalement boo koy def da nga koy wàcce fii mais bii dama koy andi ba sama suuf dënn mu puusaat ko kon yi si kaw back bi rek la liggéey mais du laal suuf ki
door nañ ba pare mais buñ paree gannaaw dooraale tuuti triceps yenn saa yi moom su ma entraîné ba pare wala may génn saal dama naan téemaa def lii lu si ëpp muscle yu ndaw yi mel na calves triceps biceps lay doon xam ne dama naan xaaral ma laal si lii tuuti rek soog ñibbi wala tey fa may dem ma ne xaaral ma dooraale tuuti triceps soog di dema mais tey xaw nañoo gaañ fii même triceps si ma si def bëriwut mais dafa mel ne dama ko liggéey 1 heure de temps daanaka li ma ko dóor matul 10 minutes ma def push down reverse grip ak bii nii ñetti exercice matul sax 10 minutes mais mi ngi fees dell loolu rek mooy salle bi moom jurul nga fi yàgg